5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. coowal troisième mandat la ngay gën a wéy ci Sénégal Macky Sall bëgg troisième mandat am yenn ci sénégalais yoo xam ne ñi nga wax naan Macky Sall dina def troisième mandat ñii naan du fi am ay leeral yoo xam ne Serigne Habib Sy def na ko ginnaaw bi ñu ko invité fële ci Walfadjri ci benn émission bi ñuy wax sortie moom mii nag di Serigne Habib Sy daal di wax ne Macky Sall bu ko doon xelal du ko xelal troisième mandat ndax Macky Sall war naa am ngor ba li mu waxoon ak sénégalais yi mu daan koy def te Macky Sall ñi ko jege ñoo koy jey mi dugg ci yenn yi mais Macky Sall li mu bëgg a def nii kenn dëkkuru ci ak moom te troisième mandat mënta am ci Sénégal loolu nag di say kàddu yi Serigne Habib Sy la ginnaaw bi ñu ko invité fële ci Walfadjri ci émission bi ñuy wax sortie loolu nag nekk loo xam ne lu président Macky Sall war a bàyyi xel la ndax instant bi Sénégal yi kat ñoom gisuñu lenn lu dul ne Macky Sall dafay war a jóge ginnaaw nag sénégalais yi dañoo doyal ci Macky Sall kon moom war naa def lépp lu mu mën daal bala moom fay jógee daal mu liggéey loo xam ne sénégalais yi dinañ ko taggee ëllëg waaye nag instant bi waxi troisième mandat fekk mi ngi koy wax rek sénégalais yi dañ ko gën a bañ kon moom instant bi liggéey la war a def ndax 2024 kat mën naa wàcc xam naa kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd rek 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager ay vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi 5M TV Sénégal.